ci benn bu ndaw rek mu di gis nañu it bi nga faloo diir nekk nga ci benn hôtel de la place ñu bëri naan président lu xew ndax pare dañ faa sotti ay xar fa fuufa wala dafa am lu fa nekk ba tax demagul ba léegi ndax loolu ñu ngi doon xaar poos itam ñaata lay coûter li nga xam ne mooy sénégalais bi boo fa yàggee. d'accord d'abord man bi ma faloo avant may falu sax dañoo def campagne électorale pour commencer fi nga mujjee def campagne électorale ba pare. ma ñibbi sama kër waajalee foofu dem voté ji bi ma ñibbisee ma delluwaat sama kër ñu ne ñu nag bu ñu noppaloo nañu jël fenn foo xamante ne dañ fay wéet parce que militant suñu parti moom ak suñu coalition dañoo xaw a xër ñu ne bu ñu nekkee ci kër yoo xamante ne xam nañu ko wala ñu dem siège duñu mën a liggéey ak dal pour suivre résultat yi ci la ñu dem jël quartier général hôtel de la place pour ne pas le nommer bu ñu fa demee ñu commencé suivre résultat yi ba guddi gi jot bi guddi gi jotee heure yi wala lu ko romb ñu commencé ne kii gagné na dès que gagné naa rek la sécurité de l'État commencé ñëw tamit récupérer pratiquement seen président mu am ay exigences ak charte nag par rapport à la sécurité mënatuma dellu sama kër bëgg naa fa dellu ay yoon ñu ne ma xool nañu ko mais pour assurer sa sécurité du foofu nga mën a nekk sinon waa koñ gi dootuñu dund te dootuñu am fu ñu génn ma toog hôtel Azalaï ba jekki ñu ne ma fi ma toxoo mooy King Fahd am naa fa suite boo xamante ne su ma fa demee du ma fay ma ne kon naa fi jóge gaaw ma jóge foofu dem waaye pour vous rassurer ça fait ay nu mu tuuti ñetti semaines jóge naa foofu ñëw naa fii nii donc du question xaar xa foofa du question rien du tout question doon xaar ñu defar fii la sax parce que fii tëgguñu ko pour ni ma mën a dëkkee ak sama njaboot ma mën a dëkkee noonu c'est pas construit pour ça dañ ko tabax pour papa yaay doom man nag nekkuma ak papa yaay doom dama nekk ak papa yaay ak ñeneen donc du coup il fallait que ñu defar donc bu ñu defaree travaux yi jël nañu lu ñu war a jël bu ñu paree ñëw naa dëkk si du affaire xaar xa foofa du affaire rien du tout ma instant yi fa laa jógee bu ma jógee fii fa laay delluwaat incha allah donc loolu c'est ci prise en charge ay aspiration yu gën a màgg évidemment dina ànd ak pression mais c'est une pression positive pour un patriote ou des patriotes yoo xam ne benn yéen rek lañu am mooy fexe ba coono yi askan wi nekkee ñu andi ci saafara bu mu gën a woyof ci ñoom kon li ñu doon sàkku du toog cab chaise ñu dalay woowee ndiw président de la république wala nga am ndombol tànk non dañu doon sàkku ay lenga yoo xamante ne bu ñu leen téyee ñu mën a defar li nga xamante ne jàppoon nañu ne mu ngi yàqu te bi ñu toogee tamit gis nañ ne fu ñu natoon yàqu-yàqu gi rek romb na ko kon opportunité boobu ñu am pour servir dañ koy sante yàlla ba pare def ko honneur bu mag bi ñu peuple sénégalais bi jox ñu war ko delloo ci liggéeyal ko guddeeg bëccëg suba ak ngoon ba bu ñu fay dem mu ñuy jëf ay jéego yu bëri ci ni ñuy saafara jafe-jafe yi ba keneen bu ñëwee tamit am fu mu tàmbalee dem ndax certainement ni ñu remplacer nit noonu la ñuy di remplacer te bëgg nañ tamit fu ñuy jaar ci ay multi jafe-jafe ba toog kii ñëw tamit buy toog mu sedd parce que askan wi wane na ñaar wane na que mën na taxaw démocratie défendre valeur démocratique ak liberté waaye wane na tamit bu fekkee ne homme politique yi nekk nañu à la hauteur askan bi mën na nekk à la hauteur te yàgg na nekk à la hauteur maanaam dem voté ji ci jàmm delloowaat seen kër yi bët set ñu dem liggéey kon on a un grand peuple may am mbégte xool fan laay jëlee réew mi première chose bi ma def boobu maa ngi hôtel Azalaï dafa am ñi ma woo ñoo xamante ne ay sénégalais lañ ma yàgg di leen suivre wóolu leen ci seen xalaat laaj leen naka la ñu gisee situation bi ñu wax ma seen xalaat ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk
lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen loo xamante ne mën na jàmp fan lañ ci toll. bi ma commencé def exercice boobu am na li ma gis lu ma jaaxaloon loo xamante ne buñ ci bàyyiwul woon xel xëy na mënoon nañ avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement. parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu wax dëgg yàlla doyoon na waar waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll wax woo direct DG SAR bi mu ñëw ñu waxtaan ak moom mu am lu ñu wax woo DG Sénélec woo directeur du commerce intérieur woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi ancien ministre du budget woo ñeneen toog ak waa FMI woo ñëpp ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop pour dire le moins waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement wu SAR ak hydrocarbure mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem ma jël ci misaal rek xëy na dinañ ci egg ndox nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox ñu ñëw le 29 mars ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi ki ma fi wuutu ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars kon dama doon toog rek facture yi naaw ñu ne ñii la fekk ne ñoom ñoo ko signé ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi dafa am contrat yu ñuy doon baral boobu dafa guma sax prestation de serment ci laa woo le ministre de la santé de l'époque ne ko contrat tel buñ ko signé contrat boobu ñu taxawee ko te li ma ci gisoon ci ay surfacturation bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñu woon di ko exécuter parce que fi ñuy egg ci surfacturation c'est inacceptable ba ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu ñu nekk di visite bi ñu toogee ci jeudi boobu ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave fekk ne signé woon nañu 25 ans avant mais convention bi arrive expiration ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années ma gis na nu ñu ko tegee le intérêt au Sénégal yi ça n'a pas été préservé mu ne leen bàyyi leen ko kase leen loolu defaat leen un nouvel appel d'offres pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte te bés bu ñu ko defee ba pare ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko ñun par rapport déjà réalité finance publique Sénégal dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir dès 2018 suñu parti dafa bindoon ministre des finances bind FMI bind Banque mondiale ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal suñu xel dalu ci te bu ñu ñëwee ba toog effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu mu gën a sell gën a set ci réew mi donc évidemment mënoon na am jafe-jafe ci lu gaaw surtout que pendant ñu doon def loolu am ay jafe-jafe ñu ngi doon signé ay yeneen décret pour que anciens ministres yi ñu am li ñu leen di fay signé ay yeneen décret pour ce qui est d'autres travailleurs d'autres secteurs di jël engagement yoo xam ne état mosu koo nangoo jël mu jékki-jékki yéwén ci mu doon loo xam ne dañ ko ñëw rek fekk ko suñu mu këpp suñu kaw te du ñoon ñoo ko jël surtout que ñun ñoo nar a doxal am responsabilité 5 prochaines années loolu ànd ak environnement boo xam ne nag boo seetloo déjà sur le plan conjoncture internationale nit ñaa ngi subir les effets de la crise Covid-19 ba tey di subir effet wu guerre Ukraine ñu ne deet waaye mu am une guerre au Moyen-Orient boo xamante ne xamuñu fan lay mujje kon évidemment conjoncture internationale c'est une conjoncture très difficile dëkk bi tamit nekkul na de lépp def fi amoon jàmm rek ñëpp di liggéey ni ñu war a liggéey ku ne xam na de 2021 ba 2024 bi mooy Sénégal yi di jox lenge yi mais coow ak jafe-jafe amoon na Sénégal à telle enseigne que liggéey gi xawoon na lompoñ
kon li nga xamante ne ci liggéey googu lay jóge nguur gi di ci am koom di ci mën a jële xaalis di ci liggéey évidemment liggéey boobu xawoon na sooxe kon sur tous les plans les indicateurs étaient presque au rouge wala boog à l'orange loolu la ñu jëlee réew mi mais alhamdulilah taxawaayu askanu Sénégal ak même leader politique yi nga xamante ne dès 22h ba minuit presque ñoom ñëpp félicité nañ ma nit ñi ragalee bitim réew xam na ne que ce peuple là mérite d'être soutenu kon am nañu crédibilité boo xam ne malgré conjoncture bu metti malgré situation yu bëri continuer nañu dañu def confiance ba Sénégal mën a def loolu. président ak premier ministre. bon il faut que Sénégalais xam tamit sama diggante ak premier ministre. xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu. daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la république alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgner fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer dama ko yéene parce que xam ko dem ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn topp leen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris des recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne ko ma président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir